jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew dellu siwaat nañ ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñu duppee taxaw seetlu li ci réew mi ni ñu koy defee saa su ne jërëjëf sunu ay invité gërëm nañu leen bu baax a baax Alaaji Modou Bale Faye moom nag nee na Faye la sant moom waaye nag tey moom duma ko may dara ndax xam naa ne li nar a génn moom du ci jot acca jërëjëfal ko Serigne Moustapha Faye moom tam macha allah nuyoo bi mat na matale na kon dañuy dugg ci waxtaan bi sans plus tard bala ñoo tardé wala ñuy accordé wu dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy démarrage campagne élection yi nga xamante ni ñu ngi ko nama amal comme ni ma ko waxee woon élection législative yi ñuy fal pour sunu ay député ñu tabbu leen ca pencum ndaw réew ma ngir ñu war ñu faa toogal waaye tamit daal ñuy càmbaral li nga xamante ni moom lañ mooy sunu ay vote yi nga xamante ni nguur gi fas yéene na ko faa amal ak yeneen yu ni mel acca élection législative yi nag bu ñu ko waxee muy sunu ay député la ñu war a fal da gis nañ ni convoi bi campagne bi bi mu dooree ba léegi ay jafe-jafe rek la ñu am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy def li nga xamante ni mooy campagne bi ak Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa opposition bi ak waa pouvoir bi convoi bu ñu dajee ay jafe-jafe lay indi mu mel ni loolu mën naa jur ay jéeya ba gis nañ convoi bi nga xamante ni ñaari convoi bi ñu dajee gis nañ fi ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ni ba ñeenti jeunes ci ay blessés yu métti ba ñu jot leen a évacuer hôpital. salaam wa rahmatullah Omzo maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ni ñoo ni topp ci télé bu mag bi muy lépp fépp TV ñu ngi leen di siyaare bu baax di rafetlu invitation bi nga xamante ne ni moom nga ñu defal tey kon ñu ngi xaar question yi ak débat bi incha allah. aca kon bu ko defee ñu jaajëfal ko Serigne Modou Bale daal di jox Tafa Faye moom itam mu daal di présenté wu ñu dugg ci actualité yi ak waxtaan bi sans plus tard Tafa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Omzo di nuyu mbokki internet yi seetaan lépp fépp TV. tey ci émission bu mag bi ñu war a def taxaw seetlu li xew ne mooy actualité xew ci biir réew mi ñuy xaar question yi bu baax pour man seetoon. jërëjëf Modou ci li nga xamante ni mooy leeral yi nga xamante ni indil nga ñu ko ci élection yi nga xamante ni le 31 juillet lañ ko war a nam amal incha allah mu mel ni campagne bi ay jaxasoo ak ay jafe-jafe rek la bi mu dooree ak léegi dinañ ci dellu si waat ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi ci am. jërëjëf Omzo. loolu ñu ngi ci sawar di ci laaj bi ndax loolu nga wax dafa am solo trop ndax ku ne gis na ne campagne bi fi mu ne nii wax dëgg si yàlla tàng na jër te nag Sénégal baaxoo wutoon loolu ndax mel na ni daal jamono jii ñu toll nii affaire yi daal xaw naa doy waar trop waaye nag li ma ci mën a wax daal mooy ñu dellu ci ay yar ak teggin parce que Sénégal dëkk la boo xamante ne nii kilifa yi fi ne ku ci mel ne Serigne Bamba ak ñoom Alaaji Malick bàyyiwun woon nii réew mi ndax jàpp naa ne suñ ñëwaatoon ci réew mi ba gis lii fi nekk nii dinañ sensé waat aw doxin bu dafa mel ne da cee am ña nga xamante ne ni dañoo xaw a def li ñuy wax mu yëg sa bopp ndaxte maanaam xeex ak xuloo bi ak ŋaayoo bi ak waxante lu ñaaw yi nga xamante ne nii moom la ñuy def war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ndax ku ne yaa ngi gis xeex bi ak xuloo bi mu mel ne coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi Bennoo Bokk Yaakaar ak ñeneen waaye ci fi mu gën a ëppee doole mooy Yewwi Askan Wi ak Bennoo Bokk Yaakaar parce que li ma jàpp mooy Bennoo Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoom ñaar dafa mel ne ay wujj lañ ndax Bennoo dafa mel ne Yewwi Askan Wi daf ko xaw a sonal ci sama gis-gis yi ñu ci bari ci ñoom amuñu carte d'identité lan moo waral waaw ci naka la ko sonale jërëjëf parce que damaa gis ne jamono jii nii bu fekkee ne yaa ngi seetaan wala ngay déglu da ngay gis ne maanaam mbooloo mi soo xoolee ñoom ñaar seen mbooloo ci jamono ji ñu toll nii muy Yewwi ak Bennoo mbooloo yi Yewwi moo ëpp fopp ay nit xaw ma nag nit ñoo xamante ni dañoo riirandoo ñëw la xaw ma nit ñu am ay carte di voté lan parce que yi tamit ay nit mën nanoo bëri
classe ak Amzo gi ñu ci bëri. defee dañuy daal di jox Tafa mu ñëwal ñu ci li nga xamante ni mooy campagne bi ak ndorteel li kon Tafa jot ngaa déglu kàddu yi nga xamante ni moom la ñu Modou indil léegi lan nga ciy cook ci li nga xamante ni mooy wax ji. jërëjëf Amzo li nga ma wax dinaa sawar pour tontu si ndaxte boo xoolee campagne bi mu ngi tàmbali la 10 te la 10 dafa fekkoon ñu nekk si événement tabaski bi wax dëgg fa yàlla ñu si bëri daanaka dañoo defoon conférence de presse ku si mel ne Momy Touré ak Ousmane Sonko mais bi loolu jàllee moom mi boo xoolee Mimi Touré doon na koo xamante ne nii nitu terrain la moom dafa tàmm campagne loolu wax dëgg fa yàlla moo taxit mu ngi def loo xamante ne nii ñoo ngi koy rafetlu waaye boo xoolee diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ay wujj leen fi mu toll nii ci Sénégal ñoom ñaar mën na ne daanaka campagne bi li ci ëpp doole te ëpp ci solo ñoom la ndaxte daanaka saa boo xëyee ñoom ñaar ngay yëndoo dégg suba ba ngoon boo xoolee ci côté violence yi muy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar fu ñu dajee du mën a yomb am na ñuy wax sax naan li nga xamante ni Sénégal bëri na ay takk der est-ce que mënuñ bu ñuy def convent ñu topp ci ñoom mais loolu tey bu newoon dañ koy def Ousmane Sonko du nangu loolu ndax Ousmane Sonko wóoluwul justice su Sénégal moo tax du mën a nangu loolu wóoluwul justice Sénégal ndaxte toujours boo xoolee da nga naan da ngay déggum naan justice amul ci réew mi dem na ba naan Macky Sall assassin moom Ousmane Sonko ndax boo xoolee mbiri François Mancabou Ousmane Sonko moom ñëpp dégg na li nga xamante ni moom la ci wax te Ousmane Sonko moom buy wax li muy wax day wax massivement te du ci critiquer du def dara ndaxte moom dem na ba nga xam ne fi mu toll nii moom Sénégal Macky Sall moo fi wujjëm amul kenn koo xamante ni nii moom la def concurrence kon boo xoolee loolu moo ci doon tane te Ousmane Sonko du nangu benn policier di yor sécurité am ndax moom ñi nekk ci ñoom doy nañ ko donte ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi dégg lu ne ndaxte moom doy na ba ne garde bi nga xamante ni moo sës ci moom ñoo ngi naan terroriste la ñii naan rebelle la ñuy wax lu ne mais nag Sénégal moo bindoo noonu ci wàllum élection mais Sénégal benn dafay am kenn mënu koo yàq Sénégal bu fi woon démb moo fi nekkaat tey ba léegi Sénégal yàquwul jikko yi ñoo yàqu waaw mais Birago Diop dafa waxoon lu am solo ne Sénégal garab ngay sax sa pénc ma laataa muy jébbil ay bànqaasam mu jëm kaw asamaan fekk na mu yor ay reeram fi suuf gën a xóotee kon xam nga garab googu kenn du ko mën a daaneel garab googu mooy Sénégal. ba tey ma dellusiwaat ci Modou mu mel ni campagne bi mu dooree ba léegi ay ndaw la ñuy gis ñuy ànd ak politiciens yi di daw ci aw 2000 francs loolu est-ce que nekkul jafe-jafe ak parents yi surtout ñu bàyyi xale yi tuuti yi nga xamante ni entre 9 ans 10 ans 12 ans loolu aw 2000 est-ce que jar na loolu nga topp ab politicien jàpp naa ne loolu yaakaar naa ni sëñ Modou boo ci mënoon a indi ay jàngat. jërëjëf Amzo loolu dinaa ci sawar a tontu ndax question bu am solo la waaye bala maa tontu foofu rek ataaya ji neex na macha allah fay laa sant 2000 moom yaakaar naa ne million sax buñ la ko fayee waroo topp politicien ngeen di daw ci mbedd yi man duma ko def parce que xam nga lan moo tax ay risque da cee nekk déggoo fi caravane waxoo fii léegi nga ne am na ay caravane bu amoon fee ay blessé ñaata ban tëdd hôpital pourtant boo demee sax ñooñu joxuñ leen 2000 de mais Sénégal moo doon dëkk ba nga xamante ne nii buñ xasee bëgg Amzo rek bëgg nañ ko dañ ciy sóobu ba mais nag dee ci ànd ak sa xel parce que gis nga politiciens yi ngay gis nii man néew ma ci kenn yàlla ak yow parce que li ko waral mooy dañuy ñuul tey suba ñu weex parce que liñ lay wax ba jël réew mi buñ toogee ci réew mi du bokk ak na ni doxe parce que loolu ñun ñëpp seetlu nañ ko man 2000 jaralu ma may def sama di caravane di topp ci mbedd yi di wër parce que 2000 yooyu yaakaar naa ne boo toogoon fee ca marché be léegi am ku ñëw jënd bagage nga yóbbul ko balaa ngoon a jot di nga am la ëpp 2000 te foofa la gën a barkeele sax parce que fee ne boo toppee caravane bi mën ngaa saaga nit mën ngaa xeex ak nit mën ngaa wax nit lu ko neexut wala ñu agressé la wala nga xeex fa wala nga indil fa sa bopp ay jaska dama ne classe ak Amzo gi ak classe ak Fallou Yaari gi ñooy fees dell ci caravane yi te amuñu ay carte d'identité kayitu juddu sax amuñu ko boo leen laajee mais dañ fay fees dell mais nag li ma ci mën a wax daal mooy di ko ci sànni ci ay kàddu nga xamante ne nii sax dama fay tëje xaar yeneen yi mooy nan ànd ak yar ak i teggin parce que le 31 soreetut même pas 2 semaines wala benn ñu àgg ca kon buñ ci àggeek jàmm nan ko teg ci yar ak teggin dem ndànk
voté ñibbi toog sa kër bul xeex bul xuloo te nag ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy garder Ousmane Sonko wala ñuy garder Macky Sall wala keneen ñooñu nañuy def ndànk parce que Ousmane Sonko du jóg dóor ñit Macky du jóg dóor ñit mais ñi nga xamante ne nii ñooy garder ñoom ñooy dóor ñoom ñooy saaga kon loolu nañ ko moytu bu baax teg ko ci yar ak i teggin li ma ci xam waaw man daal li ma ci xam daal mooy ku ci amul carte d'identité nga dem wuti ko waaw soo ko amee ba pare nga denc ko fu baax la 31 agsi na ba pare su ñëwee nga xëy fajar teel nga dem xool kala neex kala doy nga voteel ko dem ñibbi moo gën xeex moo gën xuloo jërëjëf. Tafa mu mel ni dégg nga kàddu yu moo di yan kàddu nga ciy sof. waaw dinaa sawar pour tontu si ndaxte boo gisee benn nit ñu jox ko 2000 francs pour mu topp si benn caravane bu sa amee benn problème ak lu mu mën di toll 2000 francs jàpp naa ne mënu koo faj te bu sa amoon benn problème 2000 francs nga jëlal ko si taxi rek aller day jeex ak fu mu mën di jëm mën naa am sax 2000 francs yi du ko matee moo tax képp koo xamante ni yaa ngi def li ngay def bul si xool intérêt ndaxte boo xoolee intérêt bu la dugalee si wàllum politique ba nga samp say ndaw sa assemblée nationale bee intérêt tax nga samp leen fa ba dem dugg fa bu ñu duggee ñoom seen intérêt bopp lan fay nekkee te nit bu nekkee sa assemblée nationale nekk fa intérêt boppam weer bu dee ñu fay ko lan ko fay moom ak njabootam ñoo say dundee yow nga wëy di dund sa la nga doon dundee démb ak bërki démb te yaakaaroon ne assemblée moo la ko fi mën a jëleel loolu du fi jógee ba tey kon nan xamaat suñu bopp xamaat suñuy valeur man nag du ma topp si benn caravane jàmbur ngir 2000 francs du ma topp si benn caravane jàmbur ngir 5000 francs ndaxte damaa am sama liggéey képp koo gis. waaw réew mi metti na seen yi liggéeyuñu waaye sën bu xëy toog seen kër di tëdd di nelaw doo am liggéey ndaxte juddu bu rafet seen ndey ak baay la mais yàlla bay sa tool boo toogee di ñaan yàlla naan yàlla may ma te jugoo wuti tamit doo am force nga jug jéem a def dara pour mën a am dara. jërëjëf Tafa merci beaucoup jaajëfal Modou tamit ñu ngi koy gërëm bu baax waaye itam di jaajëfal Serigne Ibrahima Sourang macha allah ataaya ji neex na ak yéer bi macha allah ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. acca kon bu ko defee ñu jàll ci beneen laata ñu njëkkante ak waxtu wi lu ci mel ni affaire Serigne Modou Lo Ngabou Junior bi nga xamante ni nii li ma ko waxee woon sànq Sénégal xàmmewuñ ko woon xàmmeetuñ ko bokk ndax bu ñu ne woon réewum teraanga fi lañ ko fekk waaye itam réewum sutura ndax bu ñu demee bay wiññiti suñu ay sutura ci internet bi di ko saam comme ni ñuy saami ay lujum jàpp naa ne réew moomu waroon nañ koo xoolaat suñu bopp bu baax a baax surtout que nag ak kilifa bu fekkoon ñun ñi nga xamante ni dama yàlla jégal doonuñu nit ñoo xamante ni toll nañ fenn fi waaye koo xam ni kilifa la tey lu ci ëpp nag mbiru biir néeg la ndax boo xoolee daanaka lu ci mel ni buñ ci lu ñu sukkandiku ci ay waxam ci ay wax ji mooy soxnaam moo ko def lu ni mel ba ay santaas sax di ca am ba muy jot cee di joxe xaalis jàpp naa ne loolu nekkul loo xam ne lu rafet la Modou boo doon conseiller nit ñi surtout jamono bi ak réew mi ni mu demee lan ngay waxaat nit ñi ñu gën a dal ak tey surtout que partage yi ci internet bi ak réseaux sociaux yi. jërëjëf Amso jërëjëf en tout cas mbiram Serigne Modou Lo Ngabou li ma ci njëkk a wax rek mooy Serigne Modou Lo Ngabou moom yàlla na fi yàgg te wér man loolu laay wax te waaw Signor waaw Serigne Modou Lo Ngabou Signor moom yàlla na fi yàgg te wér ndax maanaam gis nga vilipande ñit maanaam siiwal ñit yàq der bi ci réew mi dañ ko war a bàyyi mais yow mii nii sax waroon la koo def sàkkamtumaa nag kilifa te kooku ku ne xam na ne kilifa la ndax yàlla lan la wax ci comme ça ku jël sa bopp bi def ci benn ayab alxuraan fay ga xam nga li ci yàlla wax du wala xamoo ko yow kon loolu da nan ko gëstu ñu xam ko waaw kon benn araf bu ne junni te kooku ñaata nit la wàcceel ay kaamir man xam naa ci man rek xam naa ci ñaar te siñ bi man xaw ma ko mosuma koo gis waaye xam naa ñaari nit ñoo xam ne moo leen jàngal ban wàcc kenn ki dafa wàcc dem jàngi métier kenn ki dafa wàcc dem jàngale ji yor daara waaye nag seytaane dafa bëri doole ndax lii mbiram seytaane la te seytaane kilifa la gën a soxla mais sama classe gi seytaane doyewu leen dara waaye tamit kilifa yi nan bàyyiwaat xel bu baax ndax lii war naa yee ñëpp kon boo nekkee kilifa nekk cim réew moo xam
waaw surtout kilifa nga yor daara wala nga yor leneen wala mais doonal kilifa daal nan lay dégg maam nit koo xamante ne ni kilifa nga surtout dox ci diine na ngay bàyyi xel yi bu baax a baax ah li ëpp solo ci àdduna te mën a yàq àdduna mën a yàq nit mooy jigéen ak xaalis waaw jigéen ak xaalis ñoo gën a mën a yàq doomu aadama kon loolu duma ci sori damay bàyyi li ci des rek ndax sëñ Tafa Faye mi mën na cee. ay jafe-jafe maanaam ku nekk yaa ngi sa kilo ne ci livre jàmbur di lijjanti bu ñu yemoon ku nekk ci sa yëfi bopp yaakaar naa ni coow li du bari n'est-ce pas Modou. maanaam foofu noonu sax li ma la ciy dollil mooy man mii bu yàlla génne woon samay audio kon suba damay xar suuf si dugg ci waaw yàlla bu génne woon samay audio ma xar suuf si dugg ci waaw kon siñ beenee ko audio yooyu noonu ki ko partagé lan la si jublu xam nga loolu dafa jar a laaj lan la jublu ci partagé ay audioom kon loolu war nañ koo gëstu ba xam lan la si jublu kon loolu daal li ma ci mën a wax daal mooy nan fonkantewaat ci suñu bopp te suturaalante ku ci nekk li nga yor nanga ko bu fekkee ne xam nga lu ñaaw ci nit nëbbal ko boo xamee lu rafet ci nit waxal ko foofu laa yem jërëjëf. Modou ñu ngi lay gërëm bu baax macha allah kàddu yi am na solo te mat na comme ni ñu ko waxee rek ni nga ko waxee léegi ma sof ci say kàddu que ni réew mi moom waroon nañ koo xoolaat bu baax a baax na ko góor gu baax ga daan waxee war nañoo sangaat suñu réew bala moo sangu boppam waaye tamit gis nañ fi ay jëfin yoo xamante ni daal doon na jëfin yoo xamante ni daal xamewuñ ko woon Sénégal te pays la boo xamante ni bu ñu ne woon Sénégal ñu ni pays de la Teranga waaye tam bu ñu demee ba nemmeeku ci sunu ay kilifa ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ñu nemmeeku ci wax waaye tamit ay jëf yoo xamante ne nii gis ne xamuñu ko woon sax ci sunu jëmm ñun sàkkama ak ñoom ñi nga xam ne suñu kilifa la comme ni nga ko wax ci sa kàddu yooyu li ma ci mën a jàngate mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi il faut que ñuy responsabiliser te moytu réseaux sociaux yi surtout que TikTok wala yenn bu ma ne réseaux sociaux tudd naa lépp ñu moytu bu baax a baax ndax boo nekkee kilifa bokkatoo mën naa ne yow bokkatoo parce que lu ci bari yow séer bu weex nga luy taas ci yow day yomb nit mën na laa créer ngir lan santaas la laaj la xaalis rien wala mu créer la yàqal la ndax ñu ngi dégg ñu naan benn taalibeem soxnaam la ñii naan leen waaye mbir bu amee ku ci nekk ak nañ koy traité surtout que information wala mbirum actualité waaye itam ñun lañ ci xam rek la ñuy wax li ñu ci xam nag mooy mbir mi am na waaye gaa lan mooy dëgg lu ko waral suñ ko xamee dëgg dinañ ñëwaat fii ci jotaay bi muy jotaayu taxaw seetlu li ci réew mi incha allah waxtaane ko waaye tamit ànd ceeg sunu ay invité comme ni ñu koy defee sama wet Modou moo may encadré ci sama invité saa yu ñu amee invité dina ñëw toog waaye tamit ànd ak man ci question yi ngir ñu mën a laaj li nga xamante ni moom mooy li xew dëgg-dëgg ci dëkk bi du ma guddal damay jox sëñ Tafa moom tam Tafa mu daal ñuy jàngatal li nga xamante ni moom mooy mbirum sëñ Modou Lo Ngabou Junior Tafa boo ñu ko doon mën a jàngatal ci sunu réew comme ni ñu ko déggee Modou wax ko lan mooy dëgg nday mbir mi ak bu fekkee am nga ci information yoo xamante ni rien que ñun amuñu ko nga mën ñu duggal en fond ndax ñu xam dëgg mbir mi nan la demee ndax doon na daal mbir moo xamante ni jafe naa wax ndax man bu ma doon wax sax dama ci kii nii rek en tant que ñun suñu ay jikko ak mbir mi bi mu demee bi mu amee lan moo waral mbir mu am loolu ci lañu waroon ci laa ñëw pour wax ci mais duggaguma dëgg ci mbir mi dossier bi su fekkee am nga ci information boo ñu ci mën a jàllale nga baaxee ñu ko pour ñu mën a gën a yaatal ci dossier bi. dinañ sawar si tontu loolu bu baax wax dëgg fa yàlla ndaxte Sidina Omar radiyallahu taala anhu dafa mos a fekk Ababacar ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu toog di jooy bi mu dikkee da leen a laaj lan ngeen di jooy ban ka laaja lan ngeen di jooy ñoom ñoo ngi si seeni jooy tontuwun ko mu ne wax leen ma li ngeen di jooy ndax bu ma si mënee jooy ma jooy si ngir jooy gi ngeen di jooy bu ma si mënta jooy sax ma jooylu kon nag Serigne Modou Lo Ngabou doon koo xamante ne nii Serigne Modou Lo Ngabou Junior doon koo xamante ne nii sunu sëriñ la wax dëgg fa yàlla te nattu ak wërsëg doonul loo xamante ne nii jaam bi moo koy sabab te àdduna nag boo nekkee si dex di jéggi toujours mën ngaa lab mais da ngay ñaan yàlla àgg si jàmm ak salaam yàlla nan àgg ñun ñëpp si jàmm ak salaam Serigne Modou Lo Ngabou dégg nañ si waxi nit ñi ndaxte jafe na ku dégg si Serigne Modou Lo Ngabou mu ne la maa def nangam ab taalubeem moo nekkoon bitim réew soxnaam nekk Dakar moo ko fayal appartement bi mu demee ba nga xam ne affaire yi xaw naa diis si moom sëriñ bi ne ko na ñëw si kër gi mu nekk fi si loolu nag si la ñuy tàmbali di déggante ay affaire WhatsApp ak yooyu
si nin ko déggee si réseaux sociaux yi bi ñuy xaar déggante ak affaire yooyu noonu si lan tàmbalee di wax yenn wax yoo xamante daal bëgguma see xuus wax dëgg fa yàlla si la ku jigéen ki tàmbalee jël ay audioom di ko envoyé beneen xaritam bu jigéen ndaxte ku jigéen ki bu waxoon borom këram ne ko maa ngi déggante ak Serigne Modou Lo yenn audio yoo xamante ne nii borom këram mën na koo bañ a gëm mais mu wut preuve moo tax mu doon transférer audio yi si beneen xaritam boobu nag si liñ dégg moo doon santas ki nga xamante ne ni mooy Serigne bi moo war a ba nga xamante ne ñu dem ba wàllam yoon am see yooyu yëpp mais lu si man di xew tamit dafa am benn baat bu am solo boo xamante ne nii buñ koy mos di fàtte mooy wa isaa xaata boo xam jaaxiloo xaaloo salaam booy wax ak nit koo xamante ni dafa réer li ngay wax toujours fexeel muy nekk jàmm te àdduna dafa bëri ñoo xamante ni dañoo réer doon te man gindeekuuma waaye maa ngi sant yàlla bu baax waaye kuy waxati ak ku réer del wax jàmm. merci Tafa kaddu yi am na solo macha allah soññee gi macha allah leer na ñu ngi lay gërëm bu baax di suñu frère macha allah saa ñu ko soxlaa rek dañu ñëw pour waxtaan ak ñun xam naa dinañ ko amaat sax ci yeneen jotaay surtout que campagne bi comme démarré na waaye tamit ci sunu plateau yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci durant bi nga xamante ni moom mooy le 31 juillet ngir waajal jour élection yi incha allah. kaddu yi tàggatoo yi Modou. jërëjëf Omzo jërëjëfati kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ndaxte macha allah émission bi am na solo man nag tey moom xam naa ne damay sant Serigne Modou Fall. muy sama sëriñ bu baax doon doomi sëriñ Modou Moustapha Fati Kane ma koy sant bu baax di ko gërëm ndaxte nag nit la koo xamante ne nii sëtab maam Seera Fall la waaye nag sunu émission yi nga xamante ne nii moom la ñuy def da koy topp da koy seetaan kon sëriñ Modou Fall maa ngi lay sant bu baax di la gërëm nga nuyul ma say rak di ma gërëmal waa kër gi yëpp maa ngi lay sant bu baax di la gërëm sëriñ Modou Fall. jërëjëf kontaan naa bu baax a baax Fall Ndiaga Yaram Serigne Modou Moustapha Fati Kane mi nga xamante ne ni moo doon sa waajur nag nga des fi di ko liggéeyal ñi ngi koy sant di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ca fam ne yéen ñi nga xamante ne ni yéen a fi des nag yàlla na leen fi yàlla. dañuy tàggatoo rek. émission bi neex na am na solo kontaan nañ wax dëgg fi yàlla teraanga yi bëri na lool waaw nii la rek di waxaat waa Sénégal rek ñu gën a defar jikko yi boo xoolee actualité yi nga xamante ne waxtaanee nañ ko fi yëpp lépp si maanaam jikko la. waaw kon nan defaraat jikko yi rek leen naan nit ki li gën si moom buy sangu du ko summi te yaakaar naa ne jikko ak xel moom booy sangu doo ko summi te moo gën si nit ñi kon ñuy sant di gërëm bu baax di ñaanal Serigne Mountakha xalifatul xam bi tariqatul murid mu yàgg fi loolu te wér si barkib Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nit ñu indilee actualité yi waaye tamit jàngatandoo ko ak ñun indi ci li nga xamante ni moom mooy seen ay gis-gis ñuy fàttali ni nag ñun tooguñu fi pour di yedd kenn wala ñu toog fi pour di conseiller kenn amuñu maqaam boobu dañoo ñëw rek pour waxtaan ci sunu kéemtulaay kàttan ak sunu xam-xam bu néew bu tuuti ngir réew mi ndax nii lay demee saa su ne dina am comédie 100% sax dinañ ci dugg ak yéen loolu yëpp itam Modou dina indi ak ñun sunu allo artiste indi ko fii ci studio bi pour ñu waxtaanee moom itam mooy kan waaye tamit laaj ko ci actualité yi ak nan la gisee réew mi léegi jamono bi kon gërëm nañu leen bu baax a baax sant leen jaajëfal bu baax a baax Serigne Ibrahima Sourang macha allah di ko gërëm bu baax a baax waaye tamit gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan ci seen bu mag bi ji lépp Fépp TV beneen semaine waaye tamit ci yeneen invité ñu dox leen dox daje ñuy gërëm bu baax a baax sunu soxna sax laay wax sunu soxna macha allah dinu topp tool El Hadji Modou macha allah gis nañ macha allah daal dañ bàyyi noonu rek ndax wax baaxul kontaan nañ macha allah jox leen dig daje ci beneen semaine waaye tamit ci beneen invité incha allah merci beaucoup kontaan nañ jërë ngeen